li yéenekaay yi xëyee tey ak Serigne Saliou Seck. daleen ak jàmm. Aliou Sall mi xëyoon démb ci RFM rajo Futur Média ci kàddoom la yéenekaay yu bari xëy tey Le Quotidien ca la bokk. journal bi ne Aliou Sall tontu na Mansour Faye mi mu ne da ko wax traître yekk na ko lu mel ni xeme. Aliou Sall ne Mansour Faye fi mu toll jiite APR rek la bëgg. journal L'As ne coowul Faye Sall ñëw na ci penc mi. Aliou Sall dañuy génn na APR Mansour Faye ne ko war baaxul rawatina wor sa mag. Aliou Sall ne tey bu Macky Sall ñëwaatoon ci làng gi moom lay àndal sànnil ko carte te diggante ma ki mbokkal ndey ak baay yoonu Mansour Faye nekku ca. mu ne nag moom Mansour Faye ak kilik gi mu àndal lu nekk dugal nañ ca Macky Sall ba ci sax doon ko utloo ñetteelu mandat. Aliou Sall ne biir na ko ni Mansour Faye bépp ndombal tànk bu mu am ci réewum Sénégal li mu nekk gorob Macky Sall képp ko may ndax du xam-xamam dub dayoom te itam dub njàngam ndar ga mu jiite sax Aliou Sall nee na ay élection moo ko fa bàyyi moom Mansour Faye. Vox Populi ne Aliou Sall kay luy tàkk te du fay la yàq Mansour Faye. moom ancien maire bu Guédiawaye ne ku nekk ko war a xas ba mu des Mansour Faye. Guédiawaye gëm doon jiite nag mu jàpp ne ab maire ndimbal dëgg la soxla ba tax mu gis ne fi mu toll Ahmed Aïdara yàkkamti naa bàyyi waa Guédiawaye itam yàkkamti nan mu bàyyi. enquête ne bombu dëgg la Aliou Sall génne bàyyilul dara Mansour Faye susu aane ratewu ko benn yoon. yéenekaay bi yokku ci ne Aliou Sall nee na bàyyi na APR dina xool ñu muy àndal bu ko gisul mu toog ci ruqam wéyal liggéeyam. journal Tribune ne ci téeméeri fani président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Aliou Sall nee na populisme moo ca ëpp naam ne atte leen teel na mu ne nag Ousmane Sonko mi ilimaani jëwri ni bu soppiwul doxalin dina am mbetteel mu rëy ci président Diomaye Faye. moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey ci samedi bi lay janloog presse bi. Bougane Gueye Dany itam di janloog presse bi. Le Quotidien ne fi mu toll kay Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum tànk ak tànk mbagg ak mbagg la ñuy def ak njiitu réew mi di président Diomaye Faye. Walf Quotidien ne njiitu réew mi daal tey dina wax ak waa réew mi. presse bi la woolu ca palais ba laaj ak tontu nar a dox seen diggante. Pape Diogoy Faye ci Direct News la mu gis moo di ne ndorteelu président Bassirou Diomaye Faye ak ndorteelu président Macky Sall kiif Macky ca atum 2012 fukki fan ak juróom-ñett rek la def wàññi aslëf ci njëgul dund ga. président Diomaye Faye toog weer ak lu topp moom it wàññi gannaaw ba Macky Sall soobu woon ci ay audit topp ay nit rawatina waa PDS ba tëjoon sax Karim Meïssa Wade woolu woon itam ñu bari ci kanamu yoon. président Diomaye Faye itam nee na faw yoon def liggéeyam ci lii mu fi fekk France ak ni mu dugalee loxom ci réewum Sénégal. Pape Diogoy Faye nee na Bassirou Diomaye Faye ba tey moo ngi ci tànki Macky Sall ma doon convoqué ay journaliste itam Bassirou Diomaye Faye def na lu ni mel. li premier ministre di Ousmane Sonko war a def di déclaration politique générale app ba mu joxe woon di fukki fan ak juróom ci weeru sulet altine bi nu jëm la. Sonko dani woon buñ ca yeggee te assemblée nationale joyanti wunu seen règlement intérieur ba dina woote ndajem boppam defe ji ko fa. L'Observateur ne assemblée nationale kay dafa ignoré app bi Ousmane Sonko joxe woon. Réew mi quotidien ne app boobee altine bi nu jëm lay jeex. li jeexagul moo di coow la am ca caisse de sécurité sociale. Libération yéenekaay ne koppar ganu waxoon ne dañ ko faa dëbb linjaa section recherche biñ ci enquêté waa ji di Thierno Birahim Diop wax na leen lu jara dar gémmiñ libé ne ava yu doy waar ci këpp kees ga am ca caisse de sécurité sociale. L'Observateur ne contentieux bu juróom-ñetti milliards itam moo am ca building administratif Euro 2024 final bi suba ci dimanche yi lay doon. Record ne diggante Espagne ak Angleterre stade yéenekaay ne Espagne bu ko jëlee dina ci dégg daali ñeenti yoon. Angleterre moom ba tey mësagu koo jël. ñu jël ñun journal Bës Bi Le Jour wax ci projet bu bees bi jigéen ñi génne góor du projet lañ ko tuddee. Adama Aïdara Kandé moo ci def gëstu bu yaatu jox ci kàddu gi wàll wu nekk waaye am na jigéen yu ne ko ñoom sëy jaralu leen rey seen bopp te saa yu ñu bëggee bànneexu sëy xam nañ fa ni jaar ba am ko.